yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen télévision bi Darou Rahmane TV, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk. di dellu si waat rek ni nu baaxoo ànd ak yéen di leen indil naafile bis bi. tey jii ñu dëgmal guddi gi nga xam ne mooy guddi fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor, muy guddi gu tedd koo xam ne ba nu xëyee rek ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon xare bu am solo boobee muy xaswatul badr. guddi googu nag la Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax ne muy guddi gi ñu dëgmal rek képp koo xam ne julli nga ci guddi fukk ak juróom-ñaar googu yi, ku ci julli fukki rakka ak ñaar, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon ak inna ansalnaahu ñaari yoon ak qul huwallahu ahad ñaari yoon. kon fukki rakka ak ñaar lay doon, rakka bu ci nekk inna ansalnaahu ñaari yoon, qul huwallahu ñaari yoon ba mat fukki rakka ak ñaar. mu ne képp ku ko def des na ko bindal tuyaaba ju toll ne ki njëkk a gëm yàlla ci kaw suuf ba ki mujj gëm yàlla ci kaw suuf. tuyaaba ju toll noonu suñu borom dana ko ci bindal. képp ku ko def itam nee na bu fekkoon daa tawatoon suñu borom dana ko wéral. ku koy def itam bu fekkoon mu ami bor suñu borom dana ko jox xéewal yu mu faye bor yooyee. bu fekkoon mu nekk ci njàqare itam suñu borom dana ko dindil njàqareem te suñu borom dana ko musal itam ci sawara. kon naafila gu am solo la koo xam ne ci guddi gii ñu dëgmal muy guddi fukk ak juróom-ñaar ci lañ koy def. mu làmboo njëriñu yaatoo yaatu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.